بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الغاهب وسلم عليه وعلى اله وصحبه وحبدي بجاه ما تيسير جميع المواهب. جرجفتي سيرين توا جاء عام الشيخ ابراهيم فال موك جوليتي موك طالبي رواتنا يين واك الشيخ ابراهيم فال لامب بار مردين ماغي لين نوي كين كو نيك سي توروم اك سانغام دي جيتال سي نوي مي ناك سما كو سوني ياكار تك لك سن شيخ سيد المختار mi yi nga xam moo fi Serigne Touba képp moom képp la di si teg ki fi toogal Cheikh Iba du nuyu itam xalifa sama kër maam Cheikh Ibrahima Mbacké sa kër maam Chante sa kër maam Cheikh Issa Diène maam sëñ Daro Assane Ndiaye ak kër képp ko xam ne rek lii fii ñu am tey sa maam ñoo toppoon seen digg ànd ak Serigne Touba kër Serigne Moussa Kër ñëpp di liggéey Serigne Touba te tegoon lépp si yar ak teggin ak taalibe booy yoon wi egsi fii dafa am nag naqar bu ñu fi dab muñale nañ ko ndax tay ñeya ñaar fukki atak lu tegal ni ma koy muñ 1996 la ñeko waxon tambalal juk ci ay mbirom ñu dox sama digënté mom 2003 mu jukat ci ay mbirom ñu dox sama digënté mom waye nak lu upp tuuru tay nak da laal kenap yoon bi te kenap yoon bi nak ko laal laal nga ñëpp te ñok su ko laalé ba nopi nak ñu bako ci ni yaakaana nak kenen dina jukat defaat ñu ba yoon mu gi ci tass lay mujj waye nak Serigne Touba nak nga mo yoral yoon wi loxam loolu du am té nak ñun ñi nga xamni suñu mam ba li bañ ko fi doon def ci kanam suñu tuwa ñoo juggoon ñak yoon wi muy Cheikh Ibrahima Fall nga xamni képp ku mësa ñak talib ci kanam suñu tuwa mo lay dumal bopom ci kanam suñu tuwa tok fak bañ fa tok mo koy fajal bopom bi fi suñu tuwa juggé ay mbokki suñu tuwa yu bëggoon pour d'état def putsch doomi suñu tuwa suñu Modou Moussa Mbacké ak rakam ñun ñoo taxaw ne da ngeen ñuy ray fat ñu bo nopi waye si wi suñu Modou Moussa Mbacké fi tok bi nga daye ba Serigne Fallou tok fi tam ciolou fi ndoxal am Serigne Modou Moussa Fallou toxawat ne len du fi am Serigne Fallou mu Serigne Touba mo fi Serigne Touba joxat woom suñu daye bu nit nak bopam juk muy becca tium di tacc kat di fen kat dina fiq di iblis man mako Cheikh Ibrahima Cheikh Seyd Hassan juk ne moy Serigne Touba ci kaw souf ne zimamul wara aslallah fi yedd gi Serigne Touba xon mom nosub minde fiq mi ngi ci loxom def ko vidéo su doon nebeutu saw and sek wax ma ak teggin sax di tacc ci souf ñu mën ko ka bayel waye dem bay xëccok ki fi togal Serigne Touba khilafam bi Seigne Cheikh Sidi Almatane mom mo fi Serigne Touba du lu mu tambalé tay wajalon nako ci élection 2012 néwon na Abdoulaye Wade su gagné nak mom yoonu mourid kon mom yoonu mourid la bëgg am nak man bala ngay mom yoonu mourid da ngay may momalé sama mbokk momalé wa tax Cheikh Ibo momalé kep ku Cheikh Rafal te Cheikh Rafal nak genn momel moko mëna mom muy Serigne Touba ak sa dem yu tedd yu fi tok légal nak am nga fit bay def vidéo nan nak yaay khalifa yoonu mourid yaay Serigne Touba dama lay wax da ngay katch do Serigne Touba da ta fen ci fen nga dekk ci fecc nga dekk ak ci boole ay doomi jambour ñuy moy ak di ndialok nan sangara ak di len satchulo Serigne Touba nak lepp lu yalla geumul lepp lu yalla bëggul nekk ci loolu nga wax nak dafa dat tay nak suñ ko baye mu jall keneen dina fi joggé wote wat Serigne Touba yow nak l'islam limu wax ci yow moy dañoo wala ray dag sa bop bu yag lan la waxon te ray la rendi la la xumaynu waxon sa ko la xon ci yent bi lan la ñu wara def nak la nga waxon ci yent lu upp li nga wax ci Serigne Touba ñu bala ñi bëb fa la ando noppé won ci yow xamné iblis bu gëna ci yoonu mourid nga té lu mu yag yag né won na ñuma xam 96 ba légui fu sa taliba nek dama koy dakk buma bokk ñom daayira lepp dama ko xamone ni fi nga jëm ba nga toggé né rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa ba mu doon rañam fa al burakh yam yow bu fa éggé dañ la né jallal sa nga wala la woro do teur yenn la naka da nga apostasie nga def da nga wone ni yow benen yenen bu delu ci kaw suuf nga yow ya upp daraaje yenen sallallahu alayhi wasallam légui nak wacc wéssu nga yenen bi ñoo nga ci Serigne Touba ñu ba Seigne Cheikh Sidi Almatane nak su mourid ci toge setan li ab ñak fayda la wax kat lañu ay nafiq lañu beccu tun tay di waxam ji ba kanam dañ ko ko wa takale mom bak cheikh ibo man mako wax vidéo bi ni ko yobbu gendarme yobbu ko fu neex te ñing ci dox ñun wa ko cheikh ibo di la infiltrer sept moindre mouvement dinañ ko traité keur goy fanan ak foy dalu sey mouvement dinañ ko traité ba lañu nopek yow di den teur bak cheikh ibo lolu sama alal la ci def sama jot ak sama lepp nako ci investir ba nga waxe lolou soosu yamam mu meuna yam ak yow waye da nga laal kenap yoon bi nak xam nga moy ñam da nga laal doomi Serigne Sadio laal doomi Serigne Fall ñoo nak ba laal sama mam Cheikh Fall bala may laal sama mam Cheikh Fall damay laal sa tub Serigne Touba yi nga xam ñun duñu julli duñu wor lan na tax yalla indi ñu ci ko suuf ñak yoonu Serigne Bamba gi ku fi nara direct le bay fall juk jaay la sen direct lolou rek kañu fi ba leneen bawu fi lolou la kay suñu liggey bi yalla tay nak dafa jot nak ñak gi nak ñu woganti ko ba xamal la ni liñ fi def kenn musu ko fi def nan mo wax ci yoonu mourid li nga fi def ci ay dérapage ko fi mësa def ci ko Serigne Touba ben ken séxal la da ngay tacc té na indi preuve ni ken séxal la sama mag ju bax ji Serigne Fall bu Serigne Aliou Fall mo wax yam na ko Cheikh Ibrahima tam dole ndax té baye fa bayam ak ay mamam tégon tankam tégn na mu am flak fayal
Seigne Cheikh Baye Go li yep ñaar nit la fi nek jeun motax li am Seigne Abdallah ak Seigne Cheikh Baye Go ndat li Baye Falis dañoo wara ba GIGN jeune gendarmerie police ñoo la ñëk Sénégal balaay lool di am bi fi tuwaa bi nekké la Baye Falis di duma ay chef de canton ak di fajal sur une toile liñ kay faj te duñ ci laté digal duñ ci taggo ku di régler ba ñak tegg ñak wax ma jël sa lammi daf ko lam set di tass di xoti mamou jamouri dan duñu am wax ma ak tegg na ci wax xassida yi ma yor mo tax nak tibbu ma fu bon tibbal la ko jox lak ak diir sa mamou jam yi nga yox na jaara jox nak fi mo wara egg ak yow tay ji wax la ni nak katch kat nga yéfer ben doomi serigne sallou yi nga def vidéo di yak sen der di len wèr nan di len wonani def ñu lañu wara def yow serigne sallou 450 millions yi mu la dox bi nga def ñi nga wara def juma jantul makhway ba mu noppé juma yi livrer woko ma yo photo té nako publier nga and ak seigne habibou diop nga xam doom seigne modlam jam dagna mu def tank neen ko nga xam ni bayam dafa liggéey seigne touba mom mu liggéey seigne thialou ba lak ngeureum def tank neen nek ci bir djuma ji yow nga tukku fak say dal tok di def nan da ngay waxtan tok fa imam bodi tok ak di taxawalok say dal baraki ci bir djuma obama pape jean paul II ak pape bi duñ ay julit trudeau suñu premier ministre canada duñ ay julit te djuma ju ñuy dugg dañuy simi sen dal ngir respecter julit yi yow ngay wote ci seigne touba di dugg ci djuma jo xamne doom seigne touba def na 450 millions di ci dugg ak say dal djuma ja nopi djebelo ci abi sen cheikh salou djebelo ko ci moustapha salou xel kom kagn nga fa gëna yonne sa mbolo say nongo ya fa nekkon bama fay dam ay jamono ba tan jangi difa dam suma beurele wala am vacances daño don yakatan nongo sen salou bo sen salou wala delo la nga ñu gën di tedde doom yow beccu tun xawmo lo don so dul franc-maçon iblis bu réincarné wala ngir tass yon sen touba gi da blanca tass wa ko cheikh wat yam tak takal sa bop ak sa bat bak cheikh bu vidéo bi yobbu ko flaner sama bakkan la ci tek yow wa man kenn dina ci dem bak cheikh man ma la ko man legui nak yow doom serigne sallou nga yak sen dem yow xel kom yone wo keur serigne touba gi nga don tabax serigne sallou ci fam paré sa jabar nu jël jox ko ko addi doom serigne sallou bi serigne sallou laqato nga def déclaration nak kenn atanu la xajulo ci kenn do top kenn don sa kilifa bop le serigne abdou khadou xadam ko amul kilifa ji neuy don sa kilifa doomu jambour ngay jëg dang leen di satchilo ay carte de crédit di leen détournelo ay fonds di leen satchilo télévision di leen ñaalo lo ba bëgg di yëkëti ay xassida yo xamne serigne di ko yëkëti lo ay jigen sos fi lu musulo am ci yoonu serigne touba bi ki musulo tok xalifa serigne touba séré ko ay jigen di yëkëti batam nga bëgg fi indi fi yëp tënku wo ci ñom di yaq seen der serigne moussa salihu dama ni so wax lu won ci cheikh ibad jarna mu gën wax jox ndax ta bañu amé ciowlo ak ibadou rahmane ya samet suñu mbokk mbacké mbacké nga xamne seen nday cheikh ibrahima diouf kën téggu fa tank mom bokku mom ndayam cheikh bo djuruko mais da djugé bu touba duy otom essence ba mat ñoo fekk ak ñun bokku ñun 100 mètres ñaanal ma djël souf teufli sanni kon nakar wama amon bu bokk ak ñun en 1997 tay so dalé ci ko man ma wara doon sutup cheikh bo tok djuk tontu la yow li dina dak tay ndaté sa kër go am touba ñi ngi mobiliser wu té dina wax Baye Fallé dajé gi wa kër Seigne Fallé dajé la ñëpp dem fa ma ngi dugg ci Seigne Moustapha Fallilou Seigne Modou Bassa Diagne niñ ko wax bi nga jéxalé ci wa kër Seigne Sallou laal kenap yoon bi Seigne Sallou fam bëgg famu tek Cheikh Ibra man mu na ci doon sété aduna bakuma dama ni nañu wo Canada États-Unis fep ku mu sané Seigne Moutada bu muy dund Seigne Sallou musna yonne ci mom délégation am man kudul man le Seigne Sallou musa yonne délégation ci man Seigne Moutada du dund mu yonne ci yow France yonne ci man délégation te ba muy yonne nak yonne wul ay sambabo ay sa doomi Cheikh la yonne dafa yonne doomu Seigne Jatta yoni doon doomu Seigne Amsa Jatta mu Seigne Tayeb Jatta yonne du Seigne Fallou Sek Seigne Alou Sek Wanar ponkalip yoon bi la seigne sa jundi ko ci man fonk gi mo fonk seigne assane ak cheikh ibra motax bama ko ndike ni da japp sama loxo bes ko na yow de sama dom djel sama loxo tek ko ci loxo seigne moustapha tay jax nek na mu yobu ñu dalal ko seigne salou ci koku 30 yim ñu defal so songé sen njabotam la ko ñom bala ñuy wax ñoy don sen geewal waxal le li nga wax wa ko seigne salou diko wax ya sik ya deung ya wuyu motax wa ko seigne salou bala fi na la ñak bu neup teunku wo ci ndigal katch ab fen kep ngay def di fanal sen baye ak dugu tuma te li wax lepp ay katch la ku ko defon sa baye man ma fat la man bak cheikh waxatu ñu dem du guddi mel ak beccëk non la keur seigne fallu mala keur cheikh ba nga dugu keur seigne fallu khalifa seigne fallu seigne modou bou sa djang dama lay wax bala muy dugu di tontu seigne modou bou sa djang dama ne seigne modou bou sa djang seigne touba ka dalal ba seigne modou bou sa djang seigne modou moustapha moko tarbe yar ko seigne modou bou sa djang digate 1945 ba 1959 choro bi fete penkup djuma bi fete ci keur seigne fall seigne fall daf ko nison bu ci deureum ndey dem bu ci deureum talibé dem bu ci deureum dekkono wala xarito wala soppé dem sam ñak kessé la la ci lacc 7 millions CFA ci jamono yoy lu jël ci mbayam daf ko ci ngeumal yalla doyna ko ci lool ko xamné bam fi nekké ñaata dispensaire la tabax ñaata nit la yobbu max
Nous visa pour l'Italie et France. Berlusconi 1991, koku nak ngay dugg diko salal nanko modou bu sa nanko bu sa modou bu sa jang ba dem nanko modou bu sa jang amul ngeerum ap yalla becio tchoum li ngay wax ni ci wa keur seigne fallo dama ni la wa keur cheikh ibo sun de gor nañu xamni lampe bi seigne fallo ñuko tuddé lu laal keur seigne salew laal keur seigne fallo laal seigne sidi mata mi fi togal seigne touba wa keur cheikh ba nek kep nak di ragal jemi wala di ragal len nañu xamni ki soit Macky Sall daf ko baye wala dafa am ay yoonu murgu ñu def pression ci Macky Sall pour mu genn ñoñu ñoñu togn dafa ray nit nit la ray complicité de meurtre la def jigen ju eum doom jom ñenti wër nampal ko ñetti at baye xoti mbubu solal jongal def lepp nga ray ba ray ko non rek dañ la warona tej mais li gëna bon ci ray la def Canada bi ku fi faatu won dé naturel ba nga ñew sa doom wala sa mbokk dem sul la niñu sulé non dégradation d'une dépouille la nuit lay accusé atteinte à la dignité humaine nan lay accusé teud la su fekké ni koko ray ko sa nang ko sul nañu sulé ñoñu ku ko sul won fi ñe ko sul nan lay tej ñu bako koku mu raylu ay nit nek complicité de meurtre utiliser ay auto ngir dem sul nit ñoñu pour camoufler meurtre bobu ñu bako muy genn di mel jël lance tam Macky Sall nak lay wax kilifa goula mëna ñaan intervention bul ko deglu seen intérêt bop lañ fi nek dama ni ki dafa wara delu ci mbam mi c'est un criminel en liberté fait kenen nak kon ko bayina ko nak mu nek en liberté kon nañu ba ñepp criminel lepp ñu nek en liberté ndey deugay tej wala mu nopi nan dafa wara dé ki dañ ko wara ray mu dé ci kassam béjé chun iblis la té na len wonni nak iblis la té dina ci ñew mu leer nañ cheikh ibrahim fall nak nga jug nak yéxalé sa talibé tok sa kanam nan la da dem ci sama makki bax ak wa ko magu cheikh ibrahim tok sen kanam ñom ñepp ñu simi seen mbaxane ramal ko diko nangul ko cheikh bi yow mané ko nu ñuy def li tambalé wo wona la sa ba ngi jéggul ci xassidé saga la nday ci téléphone jëm ja kaddu ko nga doon dégg moy man mi ma la wowon saga la nday sa keur talibé ya ñi wax Idrissa Sam Abdoulaye Ndiaye Malick Diaw Babacar Fall nek Paris ma nek ci biir fofu saga la ta la nga waxon ba saga mo ngi roganti wa da nga leen wax ni dañu man ma leen ñop ñoo ñu dem jéggul Cheikh Murtada muy Abdoulaye Ndiaye Babacar Diaba Malick Diaw Idrissa Sam señ bi fonk len ñu ñew ci yow nga ne len Cheikh Murtada mënu len égalé ci yalla da ngeen yessu ci man ñuy ay xalé yi ndaw di sogu dugg ci yoon bi xamuñu ñuy yessu di mu ko nebut nga tek ci ne len yaay Cheikh Ibrahim Diamono suñu bëggee seen señ faaw ñu ñew jël ci ko ci yow ñu ñew netali mako may len ah ñoo nga may la jox le bu numéro Cheikh Bexé dama yoni Babacar Diaba am dinaal ma carte ma wola do tax may la ma la Cheikh Ibrahim Seigne Seigne Assane nga dama faal ñi ngi lay ci am mari la dama am degg wax ji netali lako dama ya japp ni tuma la wala lan la kay waxal ma bëggon déggu say kaddu bop nga néma wo netali waat ma néma ya tok Serigne Sall won la jaxal nga gis ni xawma ay gënd la xawma nga ma néxol sa mam Cheikh Ibrahim da indi malanu yoonu Bayfane mu rap te tilim lolu 2003 la nak bop ma ngi am 23 ans légui nak ma ngi samay 40 ans joggé fiñ tolni ku amul fit wo légui la ko gëna am fit wo ma sama bakkal bi dama ko jaay Serigne Touba déna bu nak amul lumay ragal bak Cheikh Fall dañ lima la wax yow ba man kenn dina ci dem wuji Serigne Touba téw yow wo mu saxon nga jëm té man sama aljana assuré nañ ko bak Cheikh Fall yow nga taxaw tontu ma ni nama sa mam Cheikh Fall indi malan mu rap ñu ram Serigne Sall nak yaay borom jom na ya ko mëna yéssal Serigne Sall wëlbeuti ko gis la ci ginaam nak kenn doyuma ci kudul Cheikh Bécio mo yor doole bi yéssal sa yoon bi Cheikh yi wola ba nga ñoo jox la malade Cheikh Ibrahim manila ah Cheikh Bécio Serigne Modou Moustapha Fall Serigne Mortal Serigne Abdoulaye Fall Cheikh Chérif Assane Serigne Abdou Sakho Serigne Modou Aminta Fall suñu dé nelaw fotuñu passé wuñu yéssaluñu yoonu Cheikh Ibrahim malana mo ngi rap yow jamu kharama da ngay go xamne say mam daño worona am suñu ngenté nga rabal ñu suñuy so wala nga ñew duñu fessa suñu xam nga ñew ñun gar mi suñu mam di ay cedda dan reyenté bu Serigne Touba ñew bu Serigne Touba ñew ñok suñu bop nga yow yow diñu yéssal suñu yoonu mam gi comment ñom nelaw sama ñom baye ñom sagane nañ bama noppé dagal law saga jox lako addé nga néma eh gona gi dan man ngay saga rakosam wo say talibé dajalé na len fuma nekkati France buñu fa nekkati wo Kamibel ne ko nañu def daayira keum Kamibel mom premier daayira bu dañoo def ay limu saga Serigne Assane ñu ñew nekkali mako mari len Kamibel
brel bo demone cheikh cheikh yi bo dama atek mom dafa ñibbi sen at wowo la ci tek dem fekk ndayam top da nga sacc ay xalissam mu merci wa kërëm dem mu yaayam diko téré mu and ak yow mu jël cour toj bop yaaye yaaye dé mi ngi 100 mètres fiñ tolli camibel ba saago won sa jafal nonu ñu yobbo 100 mètres camibel nonu lay yobbo yow camibel yow gën la yobbo faaw fiñ ko yobbo yow dama lay xana la won doleb cheikh ba ma gëna tuddi ko cheikh ba waye ba rendi doon cheikh ibrahim dina woné bolam sama digënté ak yow bak cheikh ak doob digënté mo joon suñu tuwaabi légui nak wax nga ni wa ko cheikh wala ñi ramal say cheikh ak di tok ci souf ak namul leen cheikh nan nu ñuy def dama la bëgg xamal li katch kat nga fen kat nga ci fen nga juddou ci ngay mag te ci ngay dée sa fen yoy nak cheikh touba néwon ko xamne da ngay fen fen go xamne da fa jox juk deug gu bitandi dina egg fa ñu jëm ba ñu téral ko te mu rer teud nalaw te fen du egg ci gennal yoon ko fa ñu jëm kon sa fen yi yépp dina nax say egg souf señ salou cheikhalu lo billahi wallahi ta'ala wal kitab bak akhwan karim khasse ma fekke señ mustapha gey mi ngi won ci benen côté mbar mi man ma ngi tok ci tanki serigne salou señ allahji buso malaka ngi tok ci tankam ken raxuñ ni ngi di ziar ci mbar mi giribi dox digënté man ak señ salou ak señ allahji buso giribé dox suñu digënté señ mustapha gey nek na le ak mbolo nit ñew di jëbulu serigne salou mu nangu ko jëbulam ko nako amna talibé daf ko ne amna talibé buñ wax bexel waxul fa cheikh bexel mi ngi dakar so demé na ngeen xamanté day safonté kon so doon cheikh mu ko sama cheikh la kon da ngay katch cheikh bi amo nit ku wër ku mëna séré né fekk na fa le seigne salou cheikh lé ay katch ak fé nak nga dajalé ak bu ya mbolo gënal katch gi gëna lay fi nga tok né France 2002 que seigne salou mo ndou du monde bi dina exi c'est lañu éliminer lion fenn wésu lolu fa la nit ñi waxon baye ko am way fa la xamné fenn kat ngeew benen gi gëna gi ñakot élection ñew ngi seigne salou mo la ñëpp voter Abdoulaye Wade ndax Abdoulaye Wade day gagner Abdoulaye Wade fa la perdre motax sama ma and ak Macky Sall bokk na ci li gëna tax ba parce que da nga ni so Abdoulaye Wade gagner ya yoon mom yoon mourid faw wal il fallait que Abdoulaye Wade perdre ngir ñu xam nañu do dara légui nak fenn yi ngay wax di fenn dama lay wax ni da fay dak lay def tay dak dina dak tay wa que cheikh ibrahim yëpp ma ngi leen mobiliser fiñ tolli nañu dajé xeyra keur gu bëgg ci ñu am nañ ko nakoy ni seigne abdou khat téré won koku yoron mbir yo touba ne ko na genn touba ba mu genn ba genn touba seigne baye xawma nan non lan lay téré nga genn touba ndax té respecté wo seigne sidi al mukhtar ndax né nga mom yaay seigne touba té mom mo ni seigne touba da soté ko sama jëmuñu ba mu mat seuk ma na seen xel dal lepp xéewal yaangi ñew légui nak défié nga seigne sidi mata bëkk dem seigne muntaha ñew na sati seuk nga togo ndox mom ci kaw seigne muntaha su gëlé seigne cheikh salou day tok ci souf seigne modou ablaye fall bu beugé wax ni daf ñoon su ko fekkon dina la door wala fétam légui nak ñak fayda fi am wala ragal wala ñak doylo seigne touba ñi fi wax ci radio yi yépp kuñ fi waxon sa jabar dar nga mère ko wax dar wala sa mbay seigne touba nak la laal kenop yoonu mi la laal khalifa général de mourid la laal nak néna mom moy seigne touba mom lay xëccok khilafé wol wati ko ci laal cheikh yi ba laal doomi seigne salou laal seigne modou ko sa jak khalifa seigne touba khalifa seigne fall kon bok nañ baye fall yépp goré sen trek ni jox ko doomi serigne touba wa ko serigne fall dajé xéer bé ci ciun bu mu dugg di touba bakkanam lañu soxal man ma ni nañ ko faagaagal mu jugé yenente bi la ñëk bu ñak wor na ndax néna yenente bi famu yamon mom nañ ko ko rombalé mu jax ko ko day wone ni man yenente la ki rek iblis la fen kat la nafiq la sacc bu juk la ngir tassionu murdi ak yaq deub murdi ku ko gis do bëgg serigne touba do respecté murdi yenen tay reuy ndax ñu tambalé ñu ay goor yu fecc bu ñu wuyé yoonu mourid gi ba légui na baye faali nak dajalo mobiliser yépp bu ñu xaar am na lo xamné do ci xaar ndigal dama ni am na lo xamné do ci xaar ndigal bañuy fajj salafiste abou ibadou rahman ya nek ñaari tali bañ ko défé ba nopp seigne mourid amita fall dafa wo sama mag neneen ñoom seigne mam cheikh ak seigne jattara ak seigne gassama ba nekko isbu tahiy ak ñasi andon ak man mi ci la bok nañu nañu dem djegolu seigne jallu mané man duma dem di djegolu ni la len ko waxe te ñaka fekk ñep xamne bak cheikh waxal ndax dama def la xamne cheikh mo su fekkon da koy def dañu don wax serigne touba lu ñaw ak khassida bi mo fajal ko serigne touba bañ ñoo ñu demé dem and ak ñoo ñu dem serigne salou and serigne moussa salou nan dañuy jéggul dañu tambalé doom serigne touba dog serigne salou daf leen dog ne leen amo leen genn yaraange wala ben yeddaange ci li ngeen woon def ak ngeen def bender leen serigne moussa salou jël ñett mbub jakam jox ko sama mak serigne mam cheikh jox ko addi ak ay solo leen auto ya kay xewal kon bok mourid da ngay am fayda am fulle sa mam cheikh afal ba mi fajj serigne lam saw mi di bind khassida yi serigne omar saw mom ko neel ba mi fajj mamam lamu defon serigne touba bobu xaarul serigne touba jox ko ci ndigal li buñ ci xaar ndigal nañ ko fajj serigne bi du leen ni doral ki wala ligënti ki nañ ko ligënti bu mu waxa té rek nañ ko bu mu wax
mag mo am 76 ans ben budget bu wex ne ko ci grand rom du ñuural bëgg aduna ak katchat fen katchi kat la fen kat la fena gëna mag ci du yalla li wax té mom day fen képp gëlemal doomu jambuy Macky Sall nak je te lance un appel lo bëgg man nang na la ko dafa ci Barki Cheikh bi so ma jëlé mak ki bu mu gisatu mbandu ki soko tejé ba gisatu mbandu man lo bëgg man na la ko dafa so bëggé sama na la militaire Barki Cheikh bi jaral Serigne Touba jaral nak so bëgg Cheikh bi jaral nak bu Macky ki bu mu gënal détournement de mineurs lay def xalé yépp yak na len ki rema menace le pour la jeunesse mouride à la jeunesse sénégalaise nagn ko tej cheikh ibrahim ngay wax di nga guéné cheikh ibrahim sallam ak sotou seigne touba yi wala yow genn genn aduna ma ngi djigal nak ci cadre yi ñak fayda wessul lu fi kenn musula saña def ki def ko fi ñuko fi baye muy jall li su jallé dina dugg ko seigne abdallah dina dugg ko seigne bakhadir dina dugg ko seigne muntaha dina yap yoonu mu djep nagn ko faj fajil wo xamna su ko def kenen ku fi djuk ngir nak ko def defat dina xamna mouride yi baye fal yef cheikh ibrahim djubbi jeu jeuf ci serigne touba jaarama cheikh ibrahim nañu ba ñak fayda gi ta xamna alal gi muy yoonu mouride gi ñoko mëna sambal serigne touba jeu jeuf